lan bikum lan la Ousmane Sonko nara wax le 8 novembre allah lan moo nara xew ndax fa xam ñu ko bëgg a tàqale ak njiiti réew mi Jomaay lii bokk na ci laaj yi sénégalais yi di laaj ginnaaw buñ déggee mu yëkkati ay kaddu ci ab vidéo Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan man de mënumaa tontu seeni laaj li ma xam daal te muy dëgg mooy ne le 8 novembre Sonko moom fa nar a wax L'Observateur na ko maa la ko wax teeraa mitin bu ko du teree wax laas yéen a kaay ne ay le 8 novembre du yomb de fa nar a tàng jër info yéen a kaay na ko Sonko fa nar a xeex ci wàllu politique yor yéen a kaay na ko fa taxalaat safara su Pastef bi patriote yi yow seetal le 8 novembre wetu stade Léopold Sédar Senghor kenn du fa xaj li ñuy wax démonstration de force yow Ousmane Sonko moo oote Sénégal yëpp xam nga ne patriote yi kenn du des fa la na wax na ngandum ponkal maamu mitin mbooloo moo xam ne Pastef musul koo dajale Vox Populi ne man daal faa xamul Sonko ci yan pexe la nekk am na lu muy waajal de ndax fañ koo dégg mu ne avant le 8 novembre fa xam le 8 novembre am après le 8 novembre te lépp fay leer fay toj kaas ya wax lépp te su boobaa yëf yi fay soppeeku de léegi ko yéen a kaay ne waaye si jamono jooju mu woote moom Ousmane Sonko opposition bi tamit ku jéggi fa ñoo wootee ci même bés bi le 8 novembre ñaxtu national Bougane Gueye Dany moo ko wootee opposition bi fa ñoo dal ci kaw Sonko yow seetal Bougane nag man ñaxtu national laa xaw Sénégal yëpp le 8 novembre ngir dund gu cher gi ñu ñaawlu ko Thierno Bocoum ne premier ministre buy wëy fekk rom moom fa lakk waxin la Mamadou Ibra Kane mel ni ko nag man du ma nekk fi di léebaka lu pende ci digg bi laay jaar gis ngeen Sonko mii fa war a tekki ndombal tànkam wala ñu tekkil ko rek laas yéen a kaay ne contre manifestation moom la Bougane oote ngir ñàkkanteeg Sonko source a yéen a kaay ne ñaari manifestation yu ànd ak junney laaj yéen a kaay bi ne man faay laajte lan moo tax Sonko oote le 8 novembre ndax fa bëgg a wan opposition bi ku jege na leen Pastef nekkul seen morom doole ji ak cofeel bi sénégalais amoon ci ñoom mbooloo mu bëri mi toppoon Ousmane Sonko fa yokk waaye wàññeekuut wala boog Sonko fa bëgg la 8 novembre mu lijjanti dal ci kaw yenn responsable yi nga xam ne ñi ngi Pastef ba pare fa ñu yàq ak seen alliés yi nga xam ne ñi ngi ci gouvernement bi di yàq yéene kaay bi ne ku jegi tamit fay laajte ndax ñoom fa ñoo dégg Sonko oote rek ñoom itamit ñu ne fa ñuy oote ci même bés bi ngir wan ko na ko ëppoo ñu mbooloo wala jéem a xajamal oote Sonko bi wala ndax ñoom itamit ku jegi fa ñoo bëgg a dàq ganaar waxaale seen soxla maanaam oo nit ñi naan wàllu dund gu cher gi la nit ñi ñëw au lieu ñu wax loola ñu bàyyi ko fa naan yoon fa war a bàyyi ñi nga xam ne fa leen a jàpp tëj kaso ñuy ay détenu politique leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Ousmane Sonko fa dajale mboolem député Pastef yi waxtaan ak ñoom kàddu dëgg yu daw yaram yoo xam ne fa xam sax ca député ñoo xam ne fañ doon jooy waxuma ko de Vox Populi moo ko bind ne Ahmed Aïdara moo ko wax fa caa yokk ne Sonko fa wax député yi na leen njiiti réew mi Diomaye su fekkee soxlaatut ma ci wetam fa may dàq waaye pour ma démissionner tekk sama doomu tànk faa ko xalaatut sax point acte yéen a kaay na ko voilà gis nga sa diggante nag yow Sonko ak Diomaye mortel combat deuxième saison bi di ci nga nekk ministre bi ñuy wax Abdourahmane Diouf moom fa ñëw moom gën a gas gën a xóotal kàmb gi ndax kàddu yi mu fi yëkkati ca RTS yow seetal fa wax ne moom Abdourahmane Diouf ñi nga xam ne lañ fi rayoon ci ñaxtu yi fi amoon ci jamonoy Makeek 2021 ba 2024 fa ñoo war a baxale tàppe xol yi nekk benn génnee mbañal geeg mer gi mën a liggéey réew mi suqaliku te njiiti réew mi Diomaye moom loolu la bëgg mooy jàmm ci réew mi te fa ñoo war a bàyyi ku falu président rek yor nguur gi di fayantoo wala nga jël yoon di ko xeexee ngir éliminer jëlee fi ay sénégalais loolu fa ñaaw man d'accorduma ci te président Diomaye nekkul président parti président sénégalais yëpp la faa koy xoo mu am ful ak fayda maanaam assumer ay responsabilité am donte mi ngi koy def nag te mooy fexe ba jubóole sénégalais yi li fi amoon passé na ñu baxalee donte terewul yoon mën naa def liggéeyam waaye fa ñoo war a baxale kàddoom yaa ngi ca turbine yéen kaay source a ak point acti l'évidence yéen kaay na ko dootoo ko defati nag Abdourahmane Diouf fi mu toll nii waa Pastef fi ñi ngi lay yàq kàddu yoo xam ne weñ wu ci dal dee fañ laa mera lool ci kàddu yi nga wax Vox Populi na ko faa la yeggee kenn ci ñi ko tontu Lansana Gagny Sakho mooy PCA bu APIX fa ko wax na ko Abdourahmane Diouf kàddu yooyu nga wëkkati kàddu jaxasekat la ak féewale ndax yow Diomaye su fekkee fa bëgg a dajale ñëpp nekk benn yow nga taxaw wax jii nga wax nga xam ne amul benn njëriñ lu mu nar a jur féewaloo ak coow non kàddu yi nga wax baaxut de féewale ay nit pour yow nga gën a mën a toog jekku yenn ci waa Pastef yi na ko ñun sax fa ñoo xamut naka ngay baxale te dëgg feeñut jàmm ci dëgg lay lalu am réew nag ñëpp juboo nekk benn xamut fenn li am nag ci li nguur gi digoon askan wi ci wàññi njëgu dund gu cher gi ak li am ci waañ yeeg marché yi fa wuute lool si du quotidien moo xëy di ñu ko xamal la mu ñu xamal moom libération mooy ne Pape Malick Ndour fañ ko xooluwaat tey ca altine ji fay dem ca section de recherche su fa noppee dem ca procureur Vox Populi ne man faa xamul kan moo ko bàyyi woon sax mu dem ñibbi ginnaaw bu ñu ko defee garde à vue le quotidien mel ni ko naan hey Pape Malick Ndour nag rëcc gudde ay
mbiram jeexagut ndax article 80 ba léegi mi ngi ci ndoddam bi ca lañ koy toppee leer la leen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne mbiru Cheikh Touré di xale bu góor ba ñu rayoon ca Gana am na lu ca bees de takk dari fa ñoo teg loxo ñaari nit ñoo xam ne ay intermédiaire renu maanaam fa ñuy dox diggante xale yu góor yi fii Sénégal ak ñañ leen di yóbbul ca Gana kenn ki Libaas ñaa la tudd ak rakkam bu jigéen ore ñaa fa xam benn député bu jigéen bu bokkoon Benno Bokk Yaakaar fa réer mër ca diwaanu Mbuur xamuñ fu mu nekk ay loolu moom garaaw na di ndam lu garaaw moo xam démb ca classico ba Real ak Barça ngeen dégg na maa ngi ci xibaaru tàggat yaram yi Real Madrid daal démb fa jàpp Barça sëggal ko di ko mbuqi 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 fa koo mbuqi ba muy bëgg a dee ñaari bal ci benn non dëgg-dëgg Real mooy équipe bu mag a mag bi nangu leen ko mu noppal leen dëgg-dëgg Real fa mën bés dëgg-dëgg Real ay ndaanaan leen dëgg-dëgg Real fa ñoo mën football dëgg-dëgg Real fa ay ci équipe bu waxkat ak i supporteram yuy ratatati dóor bi fa rafet xam ngeen lu tax Lamine Yamal borom làmmiñ bu rëy bi doon wax naan Real ay sàcc lañ ñëpp doon xaar mu ñëw toj match bi waaye Lamine Yamal dara la fa defut benn tir cadré zéro occasion zéro centre bu baax zéro moo tax match bi jeexee xarafaxaal ak Vinicius fañ ko wax na tëjal sa gémmiñ gi fa nga bëri wax trop wax ci terrain bi moo gën topp réseaux sociaux yi xale yu jigéen yi Pedri moom Vinicius fa koo duut buddi fa koo jàpp bu ko gën a ñaaw mujj gaañaat keneen ñu jox ko carton rouge léegi nag Real rawee na Barça juróomi point te sax 9-0 lañ leen waroon a mbuqi xanaa léegi yéen supporteru Barça yi di ngeen tekki rajo yi ngeen takkoon ngir yàlla maa ngi xaar rek benn supporter Barça bu génnati di wax waaye ndeke victoire nii la neexee